أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا إله إلا هو حي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم إخوة في الله أحييكم في تحية الإسلام الله وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ci iman mbokk yi ci ihsan mbokk yi ci islam ñoo ngi leen di nuyu képp ku nekk turam ak santam di leen di ziyaare di leen di ndokkel ci weer bu màgg bi di ñaan yàlla nañu yàlla nangul koor waaye di ziyaare màggi pey bi di koy jiital ci al xalifa cheikh Mohammed Mahi Ibrahim xaadimul umma di koy ñaanal wér ak gudd fan barke ak barkele waaye tamit di ko ñaanal njabootu Baay Ñas gi yépp di ziyaare al imam mubarak cheikh Tidiane Aline Cissé di koy ñaanal njabootu cheikh Aline Cissé yépp baywuñ kenn di ziyaare xalifa Cheikh Hassan Deme ak njabootu Cheikh Hassan Deme gi yépp waaye tamit di koy teg ci suñ loxo sëriñ xaadimu xadara Baay Mouhamed Lamine Darame di koy ñaanal wér ak gudd fan barke ak barkele waaye yàlla defal ko mbooleem njabootu Cheikh Hassan Deme di ñëwaat rek ci dars bi nga xam ne dañ koy def muy ruhul adab ñu nekkoon ci fu ñuy wax fi Baay waxee ne wa xayru kullu turuqin tariqa Seexu Tijaan bi moo gën bépp tariqa wa xayru kullu turuqin tariqa seex bii daal moo gën bépp tariqa mu ne bil ijmaahi si daje mu ne tariquna tariqa bi tey tariqam bi ba tey moom Seexu Tijaan aydan ba tey bila nizaahi si lu amul benn buuxante tariqam bi aydan ba tey bila nizaahi amul benn buuxante mu ne wa yastahilu dina jomb jam'uha boole tariqa bi bil uxra ak beneen tariqa mu ne xasir perte na bi qaa'ilin si aji wax bihi si lii fii uxra mu boole tariqa bi ak beneen tariqa mu ne ku perte daal mooy ki nga xam ne sarta woona ak Seexu Tijaan tariqa yi boo nangu ko waaye olbatiku dem jëlaat beneen tariqa boole ko tariqa si Ahmed Tidiane mu ne kooku kat ku perte la mu ne kasaba fen na waftara te nar na alallahi si yàlla mu ne jàlla màgg na inni naka man Baay aqulu wax na inna zal wirda naka wirda bi bajal doy na ma mu ne walaazimu na ngeen takoo azkaara haza wirdi dégg nga limu wirda bi mbale azkaara hazal wirdi dogu wirda bi mu ne izan kon la umri maa ngi géñ ci sama dund gi man Baay tax di dalay jubal lil wusuuli ci jokku kon daal ndeka taqoo bu ñuy taqoo di laazim suba ak ngoon di wasifa ak xadra ci juma Baay nee na loolu kat moom moo ñuy jokku kon képp koo xam ne yaa ngi ko saxoo di koy def rek na nga xam ne ko yaa ngi jokku kon tariqa bi daal waxtu boo saxoo di def limi dog yi ñu la wax askar yi nga saxoo di koy def rek Baay mu ne tax di dalay jubal lil wusuuli dégg nga de ci jokk tax di dalay jubal lil wusuuli ci jokk kon su ko defee ñu yemal foofu ba beneen
di jégal bu baax bu amee njuumte ngeen xam ne ci jaam bu xeebu la waaye lépp lu ci jub ngeen xam ne ci yàlla la. seen mbokk taalibe Baye Ousseynou Diallo taalibe Baye Idrissa Touré Ndiafat. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.